Oui, très bonne lecture. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ba léegi juboo amagul ci diggante réewum Sénégal ak waa Union européenne ci décision bi nga xam ne nag moom la waa Union européenne njëkk a jël wax na ñoom dañuy tëj seeni frontière ci yenn ci ay dëkk yoo xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci biir Afrique réewum Sénégal ne ko comme noonu la demee ñu nit daal dinañu leen di tëjal suñuy yos autolikaay bii di Sud Quotidien bi ngi ñee xamal ne démb waxtaan amoon na ci diggante joniñ gu ñu dénk wàllu bitim réew di Amadou Ba ak tamit ki nga xam ne moom moo fi toogal Union européenne waxtaan yooyu nag antuwul ndaxte autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñee xamal ne dinañu dajewaat ajjuma bi ñu dëgmal ngir yegg li waxtaan yi ni mel ci lu jublu nag ci ay mbirum Moustapha Cissé Lo ginnaaw ba ñu ko dàqee ca APR ñu ngi ñuy xamal li ci biir autolikaay bii di Vox Populi ne dàq nañu ko nag ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar autolikaay bii di Rewmi Quotidien di ñu fàttali ne kii di Moustapha Cissé Lo jafe-jafe yooyu nga xam ne moom koy jànkonteel la ko yóbbee moom mooy saaga yu métti yi nga xam ne daal moom la fësal jëmale ko ci ñenn ñoo xam ne ñoom ñoo bokk ci biir parti bi di APR Rewmi Quotidien du ñu fàttali ne pourtant de ku ci mel ni Assane Diouf moom dem nañu sax ba wax c'est l'insulteur public numéro 1 ne maanaam daal fii ci biir Sénégal moom moo fi dàq saaga ki nga xam ne it moom mooy Karim Xurum Xaax moom it dafay faral di fësal ay kàddu yu mel ni xeme di ko teg ci ndodd ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitee ñaar ñooñu de dafa mel ni nag ne kii di Moustapha Cissé Lo moom daal dina leen a joggati ndaxte kàddu yu bon kàddu yu ñaaw yi nga xam ne nag moom la daal di fësal de ci gémmiñam moom jéggi na dayo te pourtant kii di Assane Diouf ak Karim Xurum Xaax ñoom ñaar fi mu nekk ni caabi daf leen féetee gannaaw ñu daal di wax ci mbas bi di coronavirus fii ci biir réew mi ndaxte ma ngay wéy di lëmbe réew mi ba sax ñu ngi ñee xamal ne ca kuréel liggéeykaay bii di Air Sénégal SA am na nag ñu am feebar boobu loolu nag moom moo tax ba direction ba jël seeni matuwaay daal di xamle ne désinfecté nañu nag bërëb ba te it bépp cas contact dinañu la ber wante colikaay bii di Les Échos di xamle ne li ni mel doyul dañoo waroon tëj kay kuréel liggéeykaay bii di Air Sénégal ci diirub fukki fan jàpp fukki fan ak ñeent ngir mu wóor ne kenn amul feebar bi ci biir këru liggéeykaay googu ñi wér nag ci feebar bi di coronavirus autolikaay bii di critique bi ngi ñi xamal ne fii ci biir Sénégal daal dina ñuy weesu juróomi junni loolu nag di fexndeel ne ñi nga xam ne de ñoom ñooy yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram ñoom ñu ngi def nag liggéey bu am solo wante ñooñu nga xam ne nag tey jii de dañoo am feebar bi ba wër bés bu ñu delluwee nag ci seeni kër dañu fay faral yi di jànkonteel ak ay jafe-jafe tey ji sax autolikaay bii di Le Soleil ci la def ab taxaw seetlu ndaxte ñi am feebar bi wéer daal di delluwaat ci seeni kër ca gox ya ñu dëkkee nag dañu leen di faral di joxoñ baaraamu tuuma di leen daw wala boog di yëkkati ay kàddu yu tegginuwul di ko teg ci seen ndodd muy nag lu métti ndaxte ginnaaw feebar bu métti bi nga xam ne nag moom moo dal ci seen kaw joxoñ baaraamu tuuma boobu it nekk na lu leen sonal tey ji autolikaay bii di Libération di indi ay leeral ginnaaw nag ba mu amee ab coow boo xam ne daal dafa juddu ginnaaw ba mu amee ay gazelle yu bàyyeekoo nag ca Ranérou ca réserve de Katané yoo xam ne dañ leen fa jëlee war leen a indi ci ferme bi nga xam ne nag kii di Abdou Karim Sall nekk joriñ gu ñu dénk wàllu environnement moom moo ko moom mu am nag ci lu tolloog juróom benn gazelle yoo xam ne jëlee nañ leen fa wante nag ñett yi dañoo mujjee ñàkk seen bakken autolikaay bi di Libération di ñu xamal ne ba xibaar ba fësee waa ministère de l'environnement daal dina ñuy tontu jëmale nag ci wàllu gi ni mel te it ñoom la ñu xamle moom mooy ne nañu jëlee gazelle yooyu indi leen nag fii ci biir Dakar dafa jaar yoon ndaxte ñoom dañoo xaatim ab convention ak waa parcs nationaux wante autolikaay bi di Rewmi Quotidien ñoom it ginnaaw bu ñu daal di gisee bataaxal bi nga xam ne nag waa ministère de l'environnement dañu ko fësal jëmale ko ci wàllu gi ni mel lañ ca jàngat daal moom mooy ne ñoom dañoo daal di wër nomb nag problème bi maanaam daal waxuñu nag dëggantaan li nga xam ne moom moo xew lan moo waral ci lu tolloog ñetti gazelle daal di ci dee autolikaay bi di Libération du ñu xamal sax ne ñaar ci gazelle yooyu nag ñoom de ay damm-damm yu métti moom la ñu amee woon loolu sax moom moo leen mujjee yóbbu jeexale ko ak wàllu lamb ak autolikaay bi di sunu lamb di ñëwaat nag ci combat yu am solo yi nga xam ne dinañu ko dégmal nag ci ubbite saison de lutte bi suñu naataango yi di ñëwaat ci combat bi ñuy xaar ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 Eumeu Sène ak B52 di Bombardier Modou Lo ak Ama Baldé Siteu ak Papa Sow suñu naataango yi nag daal di gis ne lamb ji sàjj na te it nag bu ñu pare ci mbas bi di Covid 19 nar naa tàng jërde ci biir arène bi lii moo nekkoon ba autolikaay yi di gën a fës ci biir autolikaay ji ñu leen di ñaanal njaxtu